réew mi dafa yàqu bu ñu ko bëggee defar nañ indiwaat jàng la mag ña ak jukkoy mag ña ak doxaliinu mag ña di ci dox. Sénégal daa yàqu de lu yàqu moom sëñ bi toj tabaxaate rek yàlla xam ne réew mi dañ koo yàq ak ay yàqu sax réew yi dund ay julli sax ñooñu gën organisation 95% musulmans yi moom ay wax la rek ay théorie la mais ci pratique ci ay muamalat ci ay atte ak ci ay jëflante boo ñëwee fii tubaab bi sax ñoo leen tane li ñuy doxale parce que ñoom li ñuy bon bon aar nañ seen i dundit ba jël àq doomu aadama ak ay yu mel noonu injustice amu fa. Donald Trump jamono yeneen américains yi doon nañ ko siisee di lijjanti ay mbiram te fii président bu wàcc ñu yóbbu la France ñoom dañuy tëj de ay milliardaires la ñuy tëj laa wax ay longue peine te waaye gis ñu tëj 40 ans ñu siiw Mike Tyson nii bëgg su laa la wax tëj nañ ko 3 ans te bu doon Sénégal kenn du ko tëj ndax am na xaalis am na ay ñuy siiw ñu mel ne moom ñii doon jaay dorog ñii doon violé ñii doon def lan ne kenn tëju leen ci gars yi xam nañ leen ñoo ngi fii ci plateau yi di wax lu leen neex loi dañ ko caaxaane loi mooy am réew gis nga réew saa yi jalgatee loi yi rek réew mi yàqu na injustice baaxut réew moom saa yu fekkente ne loi yi yàqu na rek réew moomu yàqu na réew mi dañ ko war a toj tabaxat ko Cheikh Tidiane Sall moom tam yàgg na koo wax mais dégguñu ko yàgg naa wax ne réew mi buñ ci jugut buñ ko sëngut danañ ko sangee deret yu mel ni doo mën a gisoon daan na wax ne bu leen foog ne Sénégal baax na mukk boo leen dee natt Sénégal ni ngeen ko natt ca bitim réew mais bu leen ko natt ci biir réew mi ndax réew yépp dem nañ te Sénégal mi ngi fi mu nekkoon ba léegi yow réew moo xam ne sa économie maanaam ñun bu doon dañoo ñàkk sax te jukko yeeg diine ji ñoom sax nga mën a baax waaye fi mu ne réew mi léegi yëpp yàqu jukko yi ña ngi ko yàqu lu waaye neex wax ñii di saaga yàlla ñii di saaga ay kilifa diine ñii di xotti ay worma injustice bi jéggi dayoo dëgg domine fi fenn ko ànd ak Macky Sall yaa ngi ci àjjana ji man li may wax moom dina dajal la ko ànd ak moom lu la neex def lu la neex wax jàmm ci mujj ko ànd ak Sonko tey nga di lii am réew la maanaam daal léegi yow boo nekkee ci dëgg même wax dëgg wax gi ngay wax dëgg da ngay dégg ñu ne la dañ lay jël si de ma ne kon réew mi yàqu na parce que bu ñu demee nag boo wax dëgg nekk crime ñu naan la moytul maanaam mu mel na yow da ngaa sàcc doro wala da ngaa agressé wala da ngaa def leneen loolu mooy démocratie nasax la ci réew mi mooy fen ak jeng ak mbon ak neen dominé na léegi dëgg doxatul ci réew te nag tubaab yi ko fi yi tax yi def seeni pexe ak tubaab yi ñu koy àndal lii lañ bëgg muy continuer ba faw waaw nit ñi domination culturelle am na mais domination sociale mais rek ci suñuy valeur lañ nekk léegi maanaam suñuy jukko yi ñu jotoon a am yu baax doon na ko ci mag ñi léegi lañ bëgg yàq waaw acte contre valeur bi nga xamante ne ñoo koy def lépp lu baaxoon ñu bonal ko ñuy xas ay imam di saaga ay yàlla lépp loo xamante ne nit ñi dañ ko daan roy yi di ko naw di ko bëgg ngir yàlla ñu doyadal leen ko jël ay nit ñooñu di ko ŋàññi di ko saaga di ko estimer rien que ngir nit ñi débarrassé wu ci yooyu ñu jël mbooleem luy mbon dooleel ko ñu bon ni ñoom la ñuy invité ci télé yi fi gën a nekk ay franc-maçon ay ñu am na studio yoo xam ne ñu bon lañ ñu bon ñooñu noonu di caaxaan état bi dañ leen di jox ay visa 50 chaque jour nga dégg leen bu tayee ña nga Amérique ñoo nga feneen buñ ñëwee nag jaxasoog ci nit ñi di sinaam ak di def fi kenn xamul te yàq rek lañ fi nekk dooleel mbon suufeel lu baax ñii def lu baax di dëggu tey dëggal ñii ñu di leen tëj ñii ñu di leen xas ñii ñu di leen jàpp ñii ñu di leen saaga ñu nekk ca mbon nga nag moom bu ñuy wax ñoo ëpp ñu leen di diglu ñoom la ñuy gën di followers di leen gën di j'aime di leen gën di partage ñoom ñooñu lañ bëgg ci réew mi am ko dund gu jàppandi la ñuy am ci état bi di leen jox visa 5 ñuy taxawal fu nekk waaw am fortune su ko defee ñeen borom xel yoros yi ak ñi nga xamante ne amuñu imaan gu dëgër dañ naan comme man daal lii maa ngi ciy nekk di nekk ci toroxtaange ñii nekk ci caaxaan yi man daal naa def yëfi dof
wala ma def waxi def ma am tedd nga comme ñële moo tax social am solo ci diine yàlla bëggul nit ki di dund ci vie bu misérable moo tax dafa teg lu leer l'islam dafa leer quoi maanaam tey jii l'islam dafay xeex ndóol waqimu salaata joo gis waatu zakaata ma nga ci wet ga saa yu ne taxawal julli rek nee na jox leen way ndóol yi xeex foofu de asaka benn ponk la ci l'islam ponk boo ko bàyyee sa diine màbb la ñaari waqimu salaata moo am ci alxuraan te waatu zakaata tegewu ci muy waqimu salaata wa bashir muy ne ak waqimu salaata wala takunu mina mushrikiin parce que l'islam dafa bëgg jullit bi di yëg ak teddange bëggu jullit bi di nekk ci problème yi ak yenn ñàkk yi ku ñàkk day neex a deviner nga xamante ne daf ko organiser amirul mu'minin bi dafa am lu ñu naan baytul maal fonds social ay milliards yoo xam ne dañ ko war a teg di ci dimbali jullit ñi tey jii loolu suñ kilifee dañ ko war a nag mais ñan ngay gis ñu leen di dimbali ñeneen des fois sax dimbali day dem bay jéggi à l'extérieur mais pourquoi pas ñu organiser benn fonds social boo xamante ne danañ mën a recruter yenn daara yi nga xamante ne dañuy am ay jafe-jafe yenn yi nga xamante ne ay mbaar dañuy am fii bu tawee ñii di yalwaan nangam ainsi de suite ñooñu noonu ñu xam leen di leen dimbali tabaxal leen daara yu mucc ayib comme daara Ndakaaru yi ba ustaas yi nekk fa di jàngale di am ay salaire yu baax ñaareel bi ñi pauvre ca dëkk ba ñi nga xamante ne amuñu ay robinet bu ñu añee duñu reer bu ñu réeree du nekk kër yooyu ñu mën leen a xam recenser leen di leen dimbali di leen jox ci alal ji mais diine Sénégal moom dama naan côté social moom lañ ko ci génnee ak zakat parce que zakat lu ñuy organiser la tey jii réewi naar yi dañuy dem ba du pauvre parce que dootu fa amati waaw ñuy organiser rek laa wax nga gis ne dañuy dem ba zakat yi dañ koy Omar ibn Abdul Aziz moom jamono ba muy toog demoon na ba réewam benn miskin desu moom noonu la organiser woon te état la yoroon comme état yi donc amoon na palais am lépp da daan def ay séminaire def lépp bu daan def ay séminaire ba séminaire bi jeex sax ay sondeel lay taal bu ko jabar di waxee mu ne ko palais bi lamp yi waa askan wee ko moom mais bu dee buñ fi jugee ñun moom sondeel yi la ñuy taal indi maanute ak dëgg moo taxoon demoon na ba am réewam miskin desu fa am na année boo xamante ne xool gisul kenn ku mu jox asaka kenn laaju ñëpp womal dafa mujj jël alal ji jënd ci pepp wisaare ay picc di lekk xanaa kooku mooy maandute de te pourtant fekk foon loolu de jamono bi ñuy soog a toog ñii dañoo amoon am gu jéggi dayoo mu ne indi leen seen alal taxaw ci taxawaay bu dëgër ñëpp indi mu xool li ñu yelloo moom mu jox leen ko parce que dañ daan am na nguur yu bari yu ko fi jiitu woon waaw di am gu jéggi dayoo mooy comme lii rek nga gis ministre boo am ay milliards quartier bu mu dëkk di tabax taxawal justice bu leer maandute ak dëgg ba réew ma jag gis nga ñaar yi ni tànk amul na la leer nag nañ tabax téeméeri junniy daara ak téeméeri junniy jàkk mais problème rek moo am gis nga àdduna nit ki na am lu mu lekk am fu mu ko tala lekk yàlla sax ba muy wax ne da ngeen may jaam dana fal yaabudu la ngeen jaamoo rabba hadal bayti borom néeg bi alladi ka nga xam ne ataamahum min juu'an moo leen fekkoon ngeen xiif lool jullit ñi fii lañ leen embargo woon daf leen asru bu metti ñu xiif bay diréew yàlla leel leen bañ suur mu fekkoon leen ñu ragal nekk minorité ba daw ba buñ daan nodd dañuy làqu mu may leen fat wa ra'aytanaa seen xulun fi billahi afwaajan wa aamanahum maa leen may fit min xaafin ci fekk jamono yoo xamante ne da ngeen a ragaloon nit ki na nga am loo lekk am foo ko tal lekk même boo demee xam wa alxuraan ba sax ba ca mujj ñaan nga lan ngay ñaan waltaxata bi ka zuxuranaa wa atiqaadanaa wa amin da nga ñu may sécurité minal juu'i ci xiif maanaam nañuy dund ko ñoom bu ñuy xiif waaye wal xaw fi bu ñuy ragal yàlla sax buy duma aw xeet lan la leen di duma fa adaaqaha allahu libaasal juu'i wal xaw fi waaw dana leen def ñu xiif wala ñu ragal maanaam doo am loo lekk wala boo amee loo lekk doo am foo ko tala lekk mais bi ñu demee ba am réew wax dëgg nekk fa crime ay nit di am seen gis-gis ci réew mi wax dëgg rek ñu leen di jàpp di leen toroxal di leen tëj nekk ñu ci sécurité lu waay neex def koom-koom bii mooy loolu dund gi cher na ñu ci bari daanaka gobar jaasi la ñuy def li ñuy añ ci la ñuy tibb reer Sédhiou fii wax nañ ne am na ci benn quartier boo xamante ne añ dong la ñuy def Ndakaaru moom reeruñu moom man loolu man mi fi nekk xam naa ci dara ñii reer bariwul ay fonde saafara reeru mbedd yi la ñuy reer wala ñu ci bari duñu reer te boo tourné fii yàlla xam na ne ñu bari dañ lay ay ordonnance doomu may lu ma jënd lii dañ lay yalwaan ba ngay bëgg a dee
li ko waral mooy ñenn ñu ci nekk dafa am ñu détourné seen budget bu dee ñenn ci sëriñ si détourné nañ budget taalibe yi parce que bu fekkente ne yow sëriñ bu dëgg te dëggal nga li Sëriñ Tuubaa waxoon ne ni ngeen wàññi tibb yi wàññi leen tibb yi ñaag yu bari yi moo tax taalibe yi sonn parce que sëriñ damaa jëlale ay milliards mais sëriñ boo xamante ne bayuloo liggéeyoo wa ay millions sax waroo koon bàyyam ay milliards parce que yow toogoo fi pour am ay milliards yow lu ñëw rek da nga ko war a joxe mag ñu njëkk ne buñ doon dajale dinañ ko am gars yi dañ daan joxe de parce que nit ñëpp dañ fi daan ñëw ñu leen di jox mais dara du fanaan ci kër gi daan nañ xëy du ñu am dépasse parce que dañ koy joxe li Sidna Ali di wax rek borom alal yi ñooy sàcc alal yi way fuqaraa yi l'islam dafa yàgg di xeex pauvreté damaa jëlale jullit bi laa la wax même yéefar bi sax l'islam nee na nañ koy jox ci alal ji wal muwallafati qulubuhum yéefar yi nga xamante ne dañ leen daa jàpp en otage ci xare yi bu ñuy séddale asaka nañ leen ci jox ngir ñu xam ne diine ji diiney social la diiney solidarité la diiney dimbalante la ngir ñu xemante dugg ci diine ji parce que pauvreté baaxul tey ji pauvreté gi moo waral jukko yu ñaaw yu bari wax jigéen ñi amul ngor ña ngay jaay seen bopp sëñ bi ñaata jigéen ñoo fi jaay seen bopp te loolu musta nekk seen xalaat mais dégare ci wàllu foi iman bokkuñu am na ñoo xam ne buñ jaaxlee ba jaaxle te jigéen nàq su làq bi ñoom dañuy gis ne loolu rek mooy solution bi donte mënoon nañoo defi leneen mais ngëm yàlla yi tolloo ñaareel bi lobby yi fi di fi dugg kenn xamalul toll muy ay franc-maçonnerie LGBT lu ne Sénégal fi mu toll lobby yaa ngi mel ne tulleeg maa la saa yu ñëwee rek di sàq ci askan wi di yóbbu parce que lan yoruñu luñ lekk ku xëy amul lu mu lekk boo ko joxee ay millions yàlla rek moo koy dimbali waaye mën naa jaay ngorom moo tax l'islam dafay xeex pauvreté parce que nit ki bu nekkee ci pauvreté dafay nekk ci moment de faiblesse dafay neex a détourné te ñàkk yi baaxul yonent bi yàlla laaj na yonent bi ne ko loo gën a ragal mu ne ko ñàkk yonent bi nee na alfaqru mabda'u kulli char ñàkk mooy tàmbali bépp waay nee na kaada alfaqru an takuna kufran xaw tuuti ñàkk doonu kéefër ak weddi yàlla mais tey jii lii xew ci réew mi nii pauvreté gu métti gi ak injustice bi ak séddale bu gàllagoose bi ñeeru ay milliards ñii di torox dafay waral ay jukko yu ñaaw baaxul l'islam diine social la waaw na nga am loo lekk am fookal am sécurité ci sa dund waaw at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf gis ngeen sax xan ba alxuraan bu ñuy ñaan ba fay ñaan nga jeexe wa am min al juu'i wal xawfi bilaadana na nga ñu may sécurité ci xiif bu ñu xiif bilaadana sunu mu réew wa saa'ira bilaadil muslimiin ak mboole mu réew jullit mais tabaxal junniy jumaa tabaxal téeméeri junniy daara mais tant que problème social am loo lekk ak am sécurité ci sa dund amuloo ko dara réglé gu ñaari problème yii rek mooy problème waaw parce que dafa nekk yu am solo ci doomu aadama yàlla sax buy duma aw xeet ci lii la leen duma daraba allahu mathalan qaryatan kaanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'ami llah fa adaqa allahu libasa al-ju'i wal khawf yàlla nee na xanaa duma leen jox ci misaal ci dëkk boo xamante ne aminatan gis nga de sécurité la jiital parce que boo yoroon ay milliards yi te amul sécurité amul sens mutma'innatan maanaam ñu am ak dal am sécurité yatiha rizquha ragadan min kulli makan wërsëg di leen dikki boor bu ne ñu dund dund ko neex waaye fa kafarat bi an'amillah ñu dem ba weddi xéewali yàlla yi beew ànd ak seytaan fa adaqa la yàlla mosal leen libaasal juu' ko daay xiif wala xaf ak ragal al juu' wal xawf ñaar problème yi faaw nga réglé ko mais problème social moo amul ñun sunum réew mais naar yaa ngi ni saa yi da ngay gis ñoom dañuy joxe asaka ba seen asaka ji di jéggi frontière ba nga xamante ne ñoom dañuy dem ba sax waaw sa waay mooy mais organisme diine dafa am organisme dafa am noo xamante ne da nga koy organiser tey ji bu fekkoonte ne zakat yëpp ñi ngi koy réglé maanaam kilifa diine am nañ benn organisation boo xamante ne tey ji li ñuy recevoir ci ay milliards nañu am benn caisse fonds social bu mag kenn ku ne dëkk ba nga dëkk ñu teg benn maanaam benn kuréel boo xamante ne dañ leen di ñu jub la ñuy doon ñu am xam-xam la ñuy doon ñu recensé mboolem kër ya fa nekk ñuy xool ñu gën a ñàkk di am
fond social bu fay dem waxuma ñu di leen fekk di leen jox xaalis de mais nañ créer ay usines mais dama lay laaj Touba sànc yi ngay dégg est-ce que mës nga cee dégg usine mais pourquoi pas ñu def benn usine boo xamante ne day defar ay café Touba li ñuy xëy di naan ci café boo fa defoon juróomi usine café juróomi usine yooyu noonu usine bu ci nekk bu jëlee 500 emplois yi mën naa régler lu bari ah yeneen ak yeneen ainsi de suite te loolu noonu man pour man waruñ cee xaar sax état parce que des fois nga dégg ku ne la wala état bi ñoo leen jàppaloon man leen déedéet liñ bëgg a taxawal lu ci bari ñu ngi koy tabaxal ci yeneen sànc te état jàppu leen ci mais social waaw social nga dimbali nit ñi teg ay kii yu leer loo xamante ne ndaw ñi dañuy am ci luñ jàpp ñaareel bi sëriñ si am nañu relation ak état bi am na ci yoo xamante ne buñ ko doon def laa la wax maanaam buñ déclassé woon projet bi rek donte état bi saay-saay nag mais am na loo xamante ne dañ leen ci jàppale mais ñun lii suñ problème mooy lan ngay dégg ay événement ay yeneen yoo xamante ne loolu jëmut ci vie nit ñi jëmut ci social déedéet dañuy gën di c'est-à-dire dañuy gën di vocaliser wu ci yeneen yoo xamante ne danañ ca tuur ay milliards après nit ñi nekkaat ci ay jafe-jafe ay kilifa dañuy taxaw seeni ndaw maanaam yow ñu way ñàkk yi jox leen ci alal ji waaye nga mettre leen ñu nekk dans les bonnes conditions mu ubbil leen ay portes yoo xamante ne danañ am lu ñu jàpp su ko defoon suñu defoon noonu di dund noonu problème yu bare bare danañ régler bu état bi defee la mu war a def kilifa diine gi def la mu war a def chef de quartier ba def la mu war a def problème yi yëpp dana jeex mais nag li problème bi mooy dara amu ci